أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سد لساني nawir janaani safi amaani wasit baraay. mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Xaadim Mbàkke Muhammad ak mbooleem ay waa këram di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam bi yéena ko liggéeyal maam Jas mu def ko noom ko bëggee def koo xam ni day ànd ak tal ak def ko coobareem te ànd ko ñun. ñu dellusiwaat rek tey ci sunu ñaareelu waxtaan te moo di waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy def ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dem mu ñu àndoon ak yéen ci Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu wax ay jaajaat lenn ci ay jaar-jaaram lenn ci lim liggéeyal lislaam waaye tey nag tamit ñu bëgg ñëw ci jàmbaar ju mag te mooy ñaareelu xulafaa rashidin te mooy ñaareelu ñi nga xam ne yonent bi sax wax na mooy ñooy al ashru mubashirin bil janna. kooku mooy kan? mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Seydina Omar moom nga xam ni moom lañ tuddee woon al Faruq. Faruq nag mooy ki taxale waaye loolu dañ ci ñëw ci kanam insha allah. kon kan mooy Seydina Omar? bu Seydina Omar day mooy Omar ibn al-Khattab bun Nufayl bun Abdul Uzza bun Rayah bun Xurt bun Razah bun Ali bun Kaab bun Luway. kon dañuy gis ni moom it day dañu waxoon ci Abu Bakar rek moom day mi nga day ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen maam yi ñuy wax Luway Kaab bun Luway. kon moom tamit mbokk la ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nag bokk na ci ñi nga xam ni jiit na Yonent yi nekk nañ amirul muminin muy ñaareelu amirul muminin turam dëgg-dëgg di Abu Hafs al-Qurashi al-Adawi al Faruq gi nag Yonent bi sallallahu alayhi moo ko tuddee woon ndax keroog ba mu tuubee dugg ci islam day keroog la taxale maanaam dëgg ak fen keroog la taxali ko keroog la digal julli yi ñu génn keroog digal julli yi ñu daan fekk ñu daan noddu ci ay tax mun leen wax leen ci kaw ndax ñun kat noo ñoo ci dëgg doonte dañuy dund wala ñu dee. moom kat ñu ngi ko maanaam ñu nekk shahid ñu ngi ko faat ci mujjantalu weeru tabaski atum fanweer ak ñett. moom Seydina Omar moomu nag andil na jullit yi teraanga mag keroog ba nga xamee ni dugg ci islam keroog ba nga duggee ci islam day jullit yi firiku nañ keroog ba mu duggee ci islam jullit yi maanaam ubbeeku nañ jullit yi tiitaanga ju bari gi newoon ci ñoom wàññiku na. ngi dugg ci lislaam lan moo ko dugg ci islam mooy ñaan bi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñaanoon na ko daw ni yaa ni yow yàlla allahumma ayyidil islam bi ahadil umarayni Umar ibn Khattab wa Umar ibn Hisham. boobu loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanoon yow yàlla na nga def lislaam ci ñaari Omar yii mooy Omar ibn Hisham te Abu Jahl ak Omar ibn Khattab ndax ñoom ndey booba nekkoon nañ ay yéefar yoo xam ni sorom nañ julli lool ba mu jéggi dayoo. kon ci ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Seydina Omar ibn Khattab duggee ci lislaam. dugg ci lislaam nag dafa am bis maanaam comme moom dafa àndoon ak yaayam jooju Abu Jahl daan xeex julli yi benn bis nag Abu Jahl daal moo Abu Jahl ñu leen di toroxal ci maanaam lu ñu wax daal mujj ñu am ak ñàkk solo lool ci biir Makka. loolu nag metti ko bis ba nga xam ne nag maanaam mu jóg jëm ni day dem daal pour rey Yonent bi gàddu jaar day rey Yonent bi waaye ba mu jógee gàddu jaasim day rey Yonent bi mu dajeek benn saaba
kooko xamal ko ni ko yow day foo jëm mu ne ko damay dem ngir rey Muhammad ndax moom day yàq na suñu diine ji yàq nañu suñu maam yi bàyyi woon tey kay moom rey ko rek lay def kooko ne ko nag bañ ñëkkul dem sa kër nga xool ndax sa rek ji di Faatima ak boroom këram day dugg nañ ci islam ba mu defee noonu Seydina Aboubacar Seydina Omar daal yoon ñu ko dem këram ba mu dikkee fekk Faatima ak boroom këram ñi jàng alquran jàng suuratu Taaha bi mu diggee ci néeg bi fitna ji mu dikkee ak di mu leen bettee ñu daw mu daal di wacc kayit ñu yoroon mu jël ko jàng ko ba mu jàngee kayit woowee mu gis wax jooju daal di wax ju neex gis wax ju yéeme muy wax alquran mu daal di laaj ni wan leen ma fa Muhammad nekk ki wax ji ñu ne ko wax ji day sunu yët yàlla ji nga xam si ne mooy borom bi tabaaraka wa taala moo wax ji mooy alquran mu ne wax leen ma fa Muhammad fu mu nekk ma dem ci moom ma ne bu ko defee ba mu demee nag ci la daal di dikk daal di fëgg buntu ba fëgg buntu ba yonent saa daal di ubbi leen ko ñu am ko dikk yorul ni kooku kii ñëw day Omar la yonent mu ne ubbi leen ko bu fekkee dafa indi jàmm ñu ànd ak jàmm ji waaye su andee ay nag ñu fekk ko ci ayam ba mu bañ ko ubbee nag mu daal dikk daal di ci la daal di tuube daal di dugg ci lislaam kon duggam ci islam noonu la tëddee jullit yi nag Akram wax na ni islam day ba ci Seydina Omar duggagul dañ daan nëbbutu waaye keroog ba mu duggee ci islam keroog la islam ni fang ndax moom day bi mu duggee ci islam dafa dikk ni yonent bi ndax ñun tax duñ ñëw ne ci dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kay mu ne ko kon lu tax ñuy nëbbutu nañ génn dem feeñal islam xam ne ñun ñoo doon dañuy rey kon Seydina Omar keroog bu duggee ci islam rek ci la daal di feeñal islam ba tax nag Saïd bin Jubayr wax na ni aaya bii day nekk ci surat Tahrim wa saalihul mu'minin Seydina Omar moom rek moo ko tax a jóg Ibn Mas'ud radiyallahu anhu mooy wax na ni ñun day keroog ba nga xamee ni Seydina Omar dugg ci islam keroog lañ nekk lañu jot suñu indépendance keroog lañ am suñu tedd nga waaye xam ngeen ni Sayyiduna Omar radiyallahu anhu bi nga xam ne ni keroog bi mu duggee ci islam dafa daal di wax yonent bi ndax ni ko ndax julli ñoo ne ci dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kay maa ngi giñ ki nga xam ne bakkanam moo ngi ci sama loxo day ñun ñi ñoo ci dëgg Seydina Omar ne ko kon lu tax ñu ñuy nëbbutu daal ni ko maa ngi sàkkoon ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu génn bañ waxee loolu ñu yonent bi jox ndigal ñu daal di génn ñoom julli yépp def ñaari sàppe moom mu nekk benn sàppe ba Seydina Hamza nekk ca beneen sàppe ba ñu daal di maanaam mel ni kuy maaj wala kuy défilé maanaam wër ba dugg ci biir jàkka ja keroog waaye yëfar yi tiit nañ tiitaange loo xam ni jaax boo xam ne lislaam bii kat keroog nga xam ne lislaam bii kat moom day dem ci kaw rek waaye dootul wàcc suuf mukk bis boobee ci la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko al-Faaruq mooy ki nga xam ne moo tàqale dëgg ak neen Seydina Omar nag radiyallahu anhu nekkoon na koo xam ni ay jikkooy alxuraan la woon ndax noonu ko suñu borom wàccee ci alxuraan ni wa saalihul mu'minin ki gën ci julli yi kon moom jikkoom loolu la woon ba tax ay jooju wax ni moom moo taxoon wàcc nekkoon na tamit koo xam ni gannaaw Abubakar ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gënoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko wax na it ni bu fekkoon ni sama xeet wi day am na ci koo xam ni ku may jàpp la muy koo xam ne samay lépp ci moom laa koy aj kon danaa ko aj ci Abubakar radiyallahu anhu waaye yéen xam ngeen ni saxaaba yëpp la yamale woon ndax xëy na nag am nañ ko daan gën a diisul waaye moom saxaaba yëpp la ndax ñëpp la bootoon ba tey yéen sax wax na sax ci xadis ni fekkoon day am na beneen yeneen bu wàcc sama ginnaaw kon Omar mii lay doon Sayyidina Ali radiyallahu anhu wax na ni ci bu nekkee xalifa nga xam ne ñetteelu xulafaa rashidun am na benn bis ca Kuufa mu toog ci minbar bi di xutba nit ñi fees fa dell mooy ci jamono mu daa ni day
xeet ki gën ci xeet yi gannaaw yonente bi ak Abubakar rey mooy Omar ibnul Xataab te bu ma sañoon wax ñetteel danaa ko tudd mi ngi am ñetteel ba wala ñeenteel ba kon moom lay tudd waaye du ma ko génn moom Seydina Omar nag jiite na xilaafa gi fukki at ak genn wàll nekkoon na képp ko nekkoon na ki nga xam ne moo njëkk a taxaw wax ni keroog ba mu jotee ci xilaafa yi ba mu njëkk a def baat yi la njëkk a wax ni allahumma inni shadidun fa layyini wa inni daifun fa xawwini wa inni baxilun fa saxini loolu mooy yow yàlla sunu borom day man day ku maanaam ku tàng laa ku dëgëri mbir laa waaye maa ngi lay ñaan nga nooyalal ma samay mbir man tamit waaye nag ku néew doole laa maa ngi ñaan nga kattanal ma waaye ku nay laa maa ngi ñaan nga def ma ku texe baat yooyu nag da koo ñaan suñu borom du suñu borom rek defal ko maanaam xilaafu googu nga xam ne nañ ko jox mu mën koo téye woo xam ne rek dina ko téye goo xam ne kenn du ko ŋàññi kenn du ko sikk te it dana ko téye mu rafet waaye moom kat ñu ngi ko faat ci atum ñaar fukkeelu ak ñett ci maanaam xilaafaam faat gi nag dafa am benn waay boo xam ni ku ñuy wax Abu Lu'lu'ata al-Majusi moom moo ko jam benn noonu suñu borom moo ko jam nekkoon na kooku nag doonoon na xale boo xam ni daa daan liggéeyal Mughira bun Shu'ba waaye gis ni Seydina Omar ci bëggoon gu bëgg lislaam ak ci maanaam jàmbaar gu mu jàmbaar woon keroog bañ ko defee loola dafa laaj ni ki ma jëm kan la ñu wax ko mu ni maa ngi sant yàlla bu baax ba nga xamee ni kii ma rey day wala kii ma jëm day te mën a cee faatu mosta taxaw julli suñu borom benn rakka kon moom gis nga ni moom noonu la meloon kon nag Seydina Omar ci gàttal loolu mooy maanaam jaar-jaaram waaye kon ñu dikk rek ci bëgg a résumé rek maanaam tuur ci moom ñu leen di xamal ni Seydina Omar radiallahu anhu mi ngi juddu maanaam mi ngi gën a àdduna atum ñeen fukkeel ga ci gàddaay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko magee fukki at ak ñett moom li dëkkoon ci benn montagne ci bi Makka montagne boobu tey boo dee Makka moom la ñu tuddee Jabal Omar waaye gis nga ci ndawam ci la jàngoon maanaam ak ngawar mboolem xeeti ngawar yi moo xam fas la moo xam giléem la moo xam lu mën a doon li ñuy war rek nga xam ni boobu arab yi ñoom bu ñu daan xare dañ daan war moo tax mu teeloon ko jàng moom ci ndawam te ci lañ ndawam it ci la jàngoon maanaam léewaatoo googu ñu daan def xam bu ñu daan xare dañuy par ñaar dañuy taxaw ñu songo bu kenn daanee ñu woo ba xare di jaxasoo loolu lépp da koo jàngoon ci ndawam nekkoon na koo xam ni maanaam jëmul woon rek ci maanaam bàyyiliku noonu rek maanaam jëm ci jaamu yàlla rek waaye teeloon na jàng commerce daana ne ci marché yi ak ba nga xam ne taxoon na mu bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo gënoon a am alal ci biir Makka waaye nag ci jamonoy jaahiliya moom nekkoon koo xam ni daan na lor jullit bu baax a baax a baax waaye loola moom dañ koy fàtte ndax gannaaw bi nga xam ne dugg ci islam rek dafa taxawu islam taxaw boo xam ni taxawaay bu sëkk la moom nag ci atum 622 ci la gàddaay ànd ak yonent bi gàddaay dem Medina ci la gàddaay ànd ak moom lu muy nekk atum 622 waaye su gàddaayam googu nag mbir mu rëy am na ci ndax moom mbooleem saxaaba yi bi ñuy gàddaay kat dañoo nëbbutu waaye moom ba muy gàddaay dafa taxaw ci penc ma bocc jaasam daal ni képp koo xam ne day bëgg nga sa jabar tënj la wala say doom nekk jirim nanga ma fekk nanga ma dab ma wala nga kon loolu day nekk rek ak njàmbaaram gu mag goo xam ne daan na koo nekk saa su ne muy xare muy leneen lu mu mën a doon da ko daan wane bokk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem xare yi nga xam ne yonent bi xare na ko bokk na ko moom ndax nga ne ci atum juróom-ñetteel ba ci gàddaay gi maanaam ci la xeexu Badar ci xeex boobu ci la rayee yaayam bi nga xam ne moo ne kon noonu lislaam bu mag ba atum 631 ci la aj ànd ak yonent bi sallallahu aj boobu ñu tudd xajatu wida nga xam ne yonent bi ci la leeral mbooleem li jëm ci lislaam waaye nga gis ni ci jamono Abu Bakar radiallahu anhu Seydina Abu Bakar moom a defoon maanaam général am boo xam ni mbooleem xare yi mbooleem armée yi moo ko daan jiite wala ci lañ daan diisoo moo ko daan organisé waaye nekkee noonu tamit mbooleem mbir julli lu ci Seydina Abu Bakar daan bëgg a def moom la ci daan waxtaanal nga xam ne nekkee noonu tamit ci la ubbee ay dëkk yu bari maanaam ci la dugalee islam dëkk yu bari ndax réew mi di réewum Shaam
Seydina Abubakar moo commencé woon dafa dugal islam waaye bi fi bàyyi ko moom moo ko mottali moom moo dugal islam ci réewum Perse ak réewum Égypte ak réewum maanaam Tripoli maanaam Trablus foofu muy Libye. naka noonu tamit ci jamonoom ci la organisé yoo ba fexe ba defar ay bureau yoo xam ne wala maanaam lu mel ne ensemble boo xam ne ci la daan dajale jullit bi di leen bennale. waaye loola nag da ko tegoon ci maanaam bu ñu doon wax ay député yi dafa woon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay xufaaz ay mokkati alxuraan ñoom la tegoon bi moom seen loxo. ni ko noonu tamit noonu la séddale woon maanaam réew jullit yi dafa doon juróomi xaaj nga xam ne ci lañ daan doxalee lépp loo xam ne rek l'islam di ci doxe lu mel ne xaaj yooyu mu jëloon lu mel ne Irak jëloon lu mel ne Perse jëloon lu mel ne Palestine jëloon Cham jëloon Afrique def leen ay maanaam ay xaaj xam yépp ci loolu daan dox ci moom ak njàmbaram moo taxawal lii nga xam ne mooy calendrier musulman bii ñuy def ci moom moo ko taxawal ci jamonoom it ci la defoon ay maanaam tribunal yoo xam ne dañu atte maanaam mboolem jullit yëpp bu nga xam ne kenn du tooñ kenn ndax moom maandu woon na woyofoon na nekkoon na koo xam ne da daan tëdd ba guddi mu jóg di toog mbedd yi di wër di déglu nit ñi ba xam lan mooy seen jàmbat déglu nit ñi ba xam lan lañ soxla déglu nit ñi ba xam naka lañ defal lislaam loola ci la daan sukkandiku ba nga xam ne bu daan atte rek daan atte ci ñu bàyyi nga xam ne dañ daan tooñ wala ñu daan def naka su dul noona moom mu leen daan rëbb ba jàppale leen ci loxoom boo defee teg leen ci aw yoon kon nag loolu moo doon histoire Seydina Omar radiyallahu anhu